mooy wax ni man dama mën a seetlu ci saa iratan wa baatinatan ndax bi yàlla sunu borom dogalee mu am majorité ma gis ko mun a teg jiblewul ci laa wax ni ku mat a bàyyi xel la ab njom ak jàmbaar mi ngi ci moom ndax ko jom ak jàmbaar nekk ci yow rek yaay am ndam loo xamee ne tey ci bëti nit ñi ñenn ñi di jible yow nga toog xalaat li la ciy fekkaat ak responsable bi nga xamee ni li ñuy faral di wax ne lay amatul mooy bépp pouvoir jox nañ la ko wàccoo nga ak sénégalais yi te réew mi am ci situation bu mu ne ak guddi yi mu toll ci jafe-jafe waaye am guddi yu muy jëm muy ni ko benn ministre waxee ci ministre yi rek wax ni dañoo nekk ci maanaam troisième échelle ci suusal lañ nekk ci suuf war a yëg quatrième maanaam échelle pour mën a génn foofee la ñu toll bi ñu ko kiiwee tamit ñu gis seetlu loolu ci moom ñu xam ni kon PM ku mat a jàpp la kon am na bëgg mooy li ñu doon faral di wax rek waxtu wu ne naan ndax antan na réew mi mooy ndax géej gi am na ndox ndax ministre yi mate nan ndax am nañ niveau bu ñu yoree réew mi mooy ndax géej gi am na ndox waaye gàllankoor yi ñu doon faral di wax misaan bi di ko wax loolee la ñu gis ba joxoon ko yoon boo xam ne tamit nee naa réew mi yëpp comme parloo amatul jongante amatul léegi nag foofu ñu wëlbati benn page demaat ci nouvelle page bi ñuy demaat nag mooy page u ñëpp booloo maanaam takk xam ni kat peccub liir bu neexee nday jaatee ci mbagg yi mooy jàppale leen pour woyafal yen yi mooy képp ku gis naka sa dul noonu ci réew mi nga daal di koy signaler jàppale sunu force de l'ordre yi jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye jàppale PM te xam ne lu benn mën ñaara ko dàq ndax aljamaaxatu rahma alfuraatu azabun mbooloo mooy doole waaye nañu topp seen ginnaaw pour jàppale leen dem na sax ba misaal ci wax ni mooy ñi nga xam ne baaxoo nañ di ñu lebal te téye seen loxo te loolu suñu waxoon naa ko te it beneen bi ci topp tamit fii réew mi jamaat ci maa ngi doon junju di wax ni élection yi dafa nëbb yu bëree bëri yu doon xew te loolu mi ngi taxaw ndax nee naa cin boo xam ne fépp ay baxandoo fenn seddul mooy loo xam ne tey bu étudiants yi grévé booba étudiants yi grévé ñu te ñu ngi ko ci doon junj ndax réew am na noo cay bokkee yàlla di la wan forme di la wan fond rek da ngay daal di xam lu ci nekk buñ tëbee ci lii fan lañ jëm bu ñu jugee ci lee fan lañ jëm kon li ci ëpp solo mooy comme ni ko PM waxee rek ñu booloo ànd jàppale ko ci kaw tàllal na population bi maanaam loxo ba noppi wax ne tamit nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg mooy foo toll rek nga ne ko fii lañ toll jafe-jafe yi lañ toll nangam moo fi nekk li ñëw nga fere ko it nga daal di koy xamal ne fere nañ lii desal nañ lii muy nag lu ama am solo lool loo xam ne tamit liñ leen ciy ñaanal mooy réussir comme ni ma koy waxee rek xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm ndax ci jàmmam lay amee jàmm ndax bu réew mi doxee ñëpp la doxal waaye bu réew mi taxawee na suñu Xaadim day taxawal ñëpp waaw kon discours la bu daw yaram discours la bu marqué discours la boo xam ne teewlu naa ko maanaam wax ko te loolu rek mooy dëgg te mooy yoon wi ndax man foofee laay taxaw waxtu wu ne du ma nekk kuy tàccu du ma nekk kuy zibilé du ma nekk koo xam ne du ma wax farata damay wax li nga xam ne moo gën ca moom jëmm ji bu toogee it lu mu metti metti day ñëw li misaan bi waxoon mu ne ay na yiwén lii mooy yoon wa te fii lañ aw kon loolu ñu sant ci yàlla sëñ Xaadim waaw di ko ndokkeel di ko ndokkeel sëñ maam waaye naka noonu it dafa am ay kàddu yooyu yëkkati woon wax ko muy wàllum sijjin yi maanaam wàllum jàppe yi wàllum arrestation yi wàllum kaso yi ñun nemmeeku ko ba tey muy wëy yow it loolu jàngat bi ak taxawaayu misaan bi waaw loolu ala kulli xaal mooy li misaan bi doon gis te di ko wax weesuwul ci bi mu xoolee at mi taxawaayu at mi ci la wax ci accident yi sax bàyyiwu ko ndax ku ne xam na ni keroog Matam 4 morts maa ngi ko doon seetaan ci TFM xaw ma kii ci journal yi muy RTS ñu koy wane di leen massaw di ñaan yàlla xare leen aljana ñu gën a président war rek maanaam ci maytu tali bi waaye noonu la indee woon wax ni sijj ni muy tëj yi nga xam ne fa laa budda mënta ñàkk ndax nee naa la tëj yi njëkk ya tëjantu la waaye tëj ji dëgg ma nga ca kanam te buñ ca àggee nit ñi danañ ko xam loolu moo tàmbalee ñëw ndax ku ne xam na ni jàppe yi njëkk yi dañ doon jàpp nit rek bu taxee gàddaaf yi ñu gàddaaf yi ko amaana ñu bàyyi ko ñu souligné waat ne am nañu ñu jàpp
ñu mandat dépôt leen ñu daal di taxaw ñu bàyyi leen waaye ñu demaat ba tegaat beneen jéego bi ñu teg mooy ginnaaw bu ñu la garde à vue ay fan ñu defeere ginnaaw defeere nga taxaw boo taxawee ñu tëj 3 mois xaw ma 2 mois ke 1 mois waaye dem na nag ba yeneen peine yi nga xam ne tey mi ngi ci kanam yoo xam ne noonu la ko misaan bi waxee ne lii tëju fooxal la waaye tëj yi ma nga ca kanam te loolu falaa budda taxawaayu at mi la nag waaw te it président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na mu waxee woon ay mbiram rek ndax lu ñu gën a dem ndax wax na leen ne leen maytu leen taxawaayam chiffre 1 boobu mu zillu da caa bokk mooy kii dumawaate ma wax leen ne leen nag lewetam bi ak tekkaaram bi tamit ku mu tax nga bëgg ko yàpp yaakaar ni fu mu ne nii maanaam ñeexu ñebbe kenn la bu demee ba ca biir di nga gis ni moom muzilu bokk na muzilu mooy kii duma kon wane ni ba wax nga ma ne duma man la waaw lewetam bii de bu ñu demee ba ca biir maytu leen te ku yebu waggar ko te xam ne tey ca kanam maanaam dana gën a feeñ ba waxoon ne tamit am na luñ ko muroon ci def waaye dañ ko muri waaw ba fu mu ne dafa feccaat boo gisee discours bu am solo bi nga xam ne def na ko maanaam keroog ci xaw ma démb bi muy jàkkaarloog journaliste français bi jàkkaarloog moom xool ko ci bët te wax ko dëgg yoo xam ne tey Afrique yëpp nawaat nañ ci Sénégal waaye Afrique yëpp tamit xoolaat nañ xam ni kii moom fu ko dëgg fekk rek da koy wax maanaam bett na ñenn ñi amaana ñeneen ñi bettu leen waaye nag misaan day xool fond ba su xoolee fond bi xam ni kii melul nii mais dafa am lu ko gàllankoor loolu nag bu dañee it di nga gis si moom mbir moo xam ne tey nga xam ne góor la gu mat góor ba noppi tamit fa mu askanoo muy Buur Sine Salmon di sëtub Salmon Faye ku ne xam ne ni buur la te it ni mu nekkee buur it am na taxawaay te ku ne xam ne ni ñoom xam nañ leen ci ñambaat xam nañ leen ci wex waaye nag lii seen cat nag mooy fayantoo waaye fayantoo boobu nag laa koy lancé waale son excellence monsieur le président di wax ni yu mënta ñàkk mooy koo xamee ni daal interpellé nañ la nga jël xaalisu réew mi Sëñ Xaadim kooku nag a génne ndax réew mi toll na fenn foo xam ne nag duñu toog ñenn ñi xaw a ndóol ñenn ñi àgg ca ndóol ñenn ñi nag toog ci lu bëri te mu leer na ni dem nañ ba mu leer na ni dañoo jël ñooñu nañ ko génne waaye nag tëji moom laa bëgg moom luñ ko gën a wàññi yi nga xam ne mënees na koo jëllale ñu gën koo jëllale ndax liberté doomu aadama Sëñ Xaadim dafa foor boo xam ne daal dama ragal buur maanaam ci tëj jigul sax benn buur waaw boo xoolee président Macky Sall bi mu demee ba jàppe yi bëri ba gën a bëri gis nga mujjantelu nguuram fa mu mujj waaw kon tamit moom liñ koy lancé comme nguur gu bees la ak taxawagul nangam taxawagul daal ñenn ñi nag ku jiitu ñu xool sa tànk yi dëng waaw ku jiitu ñu xool sa tànk yi dëng te it mënta ñàkk ci nit bu jiitoo ndax xar sax boo ko reyee Sëñ Xaadim di nga ko bàyyi mu wéqu nit mënoo koo gañe mu daa mosta mosatul wala yenn yi ba noppi ëbbati nga ni ko nag maanaam yenn liñ naan ko gémminam du nàcc du wax jàmm waaw moo tax du ñàkk yenn propos yoo xam ne tamit opposition yi dinañ koy wax ñenn ñi waaye yooyu yëpp daal bu mënta ñàkk daal nañu koy jëlale te jéggante bañ kaso yi ñu di la taqal ci yoo xam ne noonu rek la lay jural waaye du la jural maanaam kii ndax amul benn njëriñ ndax wax moom yàlla du fay wax ni ko maam Cheikh Ibra Fall doon waxee di bàyyi jëf te jëfa am solo ndax nit mënul wax ba mënul jëf ba raw la nga wax ba dab ko kon wax mënta ñàkk rawatina opposition kon nuñ koy gën a lancé daal mooy nay tànkam lu jëlale jéggale te di ko fàttali tamit maam bi ñu bokk ndax dañoo bokk ci sababu saayir ndax sunu wayjur bu jigéen na mu tudd wayjuram bu jigéen noonu la tudd te it mënoo lim wayjuram bu jigéen génn ko ci jaxaw siin mënoo lim sunu wayjur bu jigéen génn ko ci jaxaw siin ñu bokk benn tur kon mbokk a ngi noonu sama soxna it di waa Casamance ndax dama naan Sonko ak Diomaye mooy man ak soxna Jaara ndax samay doom séeréer lañ ci benn wet te it joolaa lañ ci benn wet te loolu mooy nguur gi nguurub séeréer di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joolaa di waaw samay doom waaw di soxna si kon loolu mooy Sénégal moom ay problème mu xeet ak yooyu amul nañu tourné daal beneen phase te jëllale jéggale ndax moom fayantoo da koo jigul waaw te kii koy wax da di mbokkam xam na li ñu jig ak li ñu jigul ñun ñi satoo diggante nag Buur Sine ñoo baay ak Buur Sine nga xam ne mooy maamam di Buur Sine Salmon yooyu yëpp dafa am ñun lu ñuy jig ak li ñu jigul waaw fulla gi dëggu gi yooyu yëpp da ciy nekk waaye fayantoo maanaam daf ñoo jigul kon na gën a jëllale tey jéggale loolu nag laay laase tamit PM moom it yoon ci saa salaam yàlla dana ko bu dul woon ak sa
maanaam woyof ak sa yaatub xol doo mën